ne sama gëba bi nga xam ay nagam yépp nan ci mané fi di kulo ak mom té dama ko fay indi pour mu dibili ma han té am dafa lé té mu ra topal bu di légui dara dem xaram ñu dara ñu la dar kay woo fi yam wax ak mom mo gëna woor kat bayo ni yaay dama defal nank daw defal nank on jidi jaay bi di ngeen nank ñu ci biir ñu waxal ñu ci biir ñu waxal yow sama xal ni yaay yow ci dama mëna tangal ba ñoo rek zone joge dik mi ngal ba ñu rek wa ñu rek sama xal wala do tok ci kaw ka do mi ila do wa ci gem me xam na tay mere mo baax na mere mo ndey rek yow ni ya yow bi gem mo ndey ah dama di ko ñu ko na dama ni nga ci misé yi ha ha nga dem dé indi na bu xam bari ci yi lay nga fa ha bal du lo wak lepp nga ub de ni ya la dama ya man ko ma xam tay na ñu na xal ci fi ya yo do la am xam nga ñu duur man amo do ko ma da lool mom deg la wa ni ñu won dem ni ko wax sama xarit nak le ni ah ni ya do ni ma ni ya nak do ma ni ay way ni ya nak ñu lu wala mere ko tan da ya lu wala hay nga wa ni ya ya no ye ci ni ya ga ni geedi wala bi na xam ne ko ci bi dama do won ci geedi mer bi ci ole ore ci wet di bokk na do wa tok mu xof ne tok waaw xam na lool moy reey di lool nak bu ci ale dama diiw lo na xé yo ci bom bo sam mi nga mel bi na da ngay sax suba sam bo tim bo la ngay deug sax di nga sax ma bi lay ni ya tamit bom mu wax lu neex bi bo bari ñew bi nga may waxal leen lu nax lay bay wax na mer nak wa ñu jay ko na ka may wax lu nax lay lu neex rek bu fekke lu nax lay lu neex mo bi am da bay delu wat der du ko ban ma ka lu neex do mo wala way wa ni ya li la la ni li moy moy xalal gi di amul du wande nan ci dugo ci loxo bi nak bis bo ci dugale ci loxo ba kam nit loxo ya fi gëna wax kon kay non ko no wax koy doye kon li mo la wax dal li pour dugal loxo li mu bo tang ya ngi dibi ngay xey dibi wa do dir la tay way nak way nak kon kay ya mu koy fay kon ya xamre na wax ni koy fay kon bi ni may fay bi so proposer rek fay na bu dëru mu bëgg ci upp de dugal dugal na wax na ki mo expliquer li tare li paris bi paris bi paris bi wa ci sey yere do ko ñene gis nga xam nga li di yere ma jaay ndax ma way paris do tuddu na paris valise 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 ba am no ko wara ba li nak ay diw diw parfum pour bo ki diw parfum xam na parfum bi mo moy gëna neem lan li ru par ko la parfum moy gëna neex li moy gel gel antibactérien antibactérien no ko wax ba na ya xam xamana la pour la wa bu ko woni bu ni fièvre bi da bari ci aduna bi yépp fièvre coronavirus wa ni yaay lolou mo metti wul dekk ba mo ay ci wul dekk yo ko woni dekk don gi radio gi ak gi ma ci ko gis ay ko xaw mo do ande ma da yo est ce xam na la moy ta communauté wa ma mu lay dekk ngol bu garaw bi bo am bu la dalé da ngay dé man bo la dekk mo boy moy ta bu garaw da may dekk ñu nan bu garaw bi ak ñi ma dekk ñu nan da garaw ñi di l'hôpital da garaw ay ay no ñu dañuy jé wax rek yow da day wax rek yow xamoo foy taxaw li zer la pour nga dem ko so loxo yi pour diw dem ko so loxo yi pour fébar da 50 minutes nga lan so loxo yi par juroom ben bi wax dog wala dama djum no ko waxe baax no ko waxe baax dama ni ba waxal yow da ñu wax rek no ko wax ñu barki ni nga nga rater so loxo rater rater waaw ci sa gang
ñaram gi loobi ndokoy diwe ah ni yaay bi gi la bok ci yaram bi la bok diwol jep diwol jep bu jexé do leeram ko mëna wala bo corona mala yow bo mu tan mo tan borana bi moy diw bi diw baangi ni bi ni wa diw sango go bay sango parfum bi tamit sango yi parfum ne li diw bop ye yeb la la wutal tégal ko fi wa fi wa ni yaay ma ngi xanal bi ma ngi xanal ma ngi xanal xanal mo mëna ni yaay ga dalal ma xanal wa yow tamit ma la ko walé dama ko manam wa do ma ko walé moy dañé wan na wan ma bi ay ka mu ngi ni Kau akan gitu. Bicara bicara Barke Babes. Yeah. Whoa. I don't know.